Junlitu isilen mangi wote chidine tamadi lislam bifidon audundin. Inna alhamdulillah nahmuduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي نبكي الله ginaaw bi ñu santé yalla dolli ci liñ ko santone di sédina amul kenn ku yeew jaamu ci deug ku dud yalla di sédina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalla moko yonni di sédina jaama bi yalla la di sédina lepp lu ko yalla yoni jotal nako matal nako ginaaw lolu ñu ngi leen di nuyu wat nuyu bi gëna sakkan gëna sel di assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki comme niñ ko xamé yifi jallul yépp ñu am borom xam xam bu ñun ñëpp ñu xam modi al amin dramé wara ñëw taxawé fi ben waxtaan ni fi ñuko jité won défé pour ma gattal ko rek muy jëm ci li nga xamné ni ensemble pour une jeunesse musulmane plus consciente. Lan lay tekki manam ci gattal moy ndaw yi nga xamanteni ñom xam nañ fi ñuy tek seen tank ci diine lepp lañuy def ci seen diine am nañ ci lo xamne lu len leer la mo dal bo bëgge dégg dal parce que le mot conscient inconscience conscience ça dafa nek lu jafé expliquer la conscience dafa bëri ay ki la conscience dafa jafé expliquer nak ngeen xam ko en bon français. Bon liñ ci bëgg dégg rek moy ndaw yo xamné xam nañ fi ñuy tek seen tank ci diiné mbolom ndaw yo xamné ni xam nañ fan lañu tek seen tank ci diiné bom loolu lañ bëgg mbokk mi waxtaan nañ ko ci katanu yalla bon ñu gattal ko ndax temps bi dafa le temps nous est compté dafa xat lool ba ci kanam inshallah ñu bayé oustaz amin tafadal. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين مبوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم بكتبو باخ باخ نيو باتسيبي تي ليغي بو أم سولو بي nga xamne yeneng koy amal ñukoy rafetlu bu baax di ñaan yalla yann leen yalla nangul ne ñu baax ñi nak dañu doon wax ne leleg nit buy def lu baax ne ñi xamé ne yalla nangunako ñaari anam lañ koy xamé moy lu baax li fek yang ci am tanki kanam rek mandar gale ne dafa baax wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkusu fil ard fek yene ngi jëm kanam sen liguey di gën di avancer sen mbolo di yok ngeen di gën di def ay réalisation lolou mandarga lu yalla nangula benen bi nak ñu bari ñame wuñ ko surtout ñuy sante cissé camarak moy yalla nattu la nattu bo xamne sa bakkan da cey dess nga nek martyr yann ñu ko yalla defal motax yoyu luy jar di baye xel la lele nga gis nit ko xamne day dugg ci nattu bo xamne bakkanam dessi ngay jaxle fekk mom sax bo demé mo julli ñaan ko yalla parce que ngeenam ngeemam mo tollu fofu kon yann len yalla nangul mais nak bu ngeen di martyr tamit na nek ci kanama kanam gannaaw bu ngeen dundé téméré at ba ngeen taxawal état islamique taxawal ko ci sénégal taxawal ko ci afrique ngen dogo martyr wala bugulen okay inshallah yalla ñu ko yalla defal
kon suko defé xam nga adina bi ñu tollu dafa nek adina bu doy war ci lañu nek adina bo xamné bu fekkone li yalla wax ci alquran né moy samu deug bu fekkone alquran waxul won lolu ñu bari seen yaakar tasna parce que adina bi actuellement nafiqi ñoko maîtriser ñoko dominer ño yor dogal yi ñi nga xamné shaytan lañuy liguel hizbu shaytan actuellement ci walu ngannaay ci walu doole dañ ñoo jekku jekku bobu nak si yi lay feñ dañ ñoo jekku ci walu technologie fexé nañ ba technologie bi nga xamné ci ngay mëna fenté fi ngay mëna créer duñu nangu mukk ben dekk julit am jamm jo xamné dina mëna créer mëna fent dañ lay tek ci situation yo xamné do ko tal suko defé ñom ñoy am sañ sañ di défar séni armement nu mu len nexé diko jaay xam nga lolu ñu bëré bari yewuñ ci lélé nga dégg sax kuy wax naan tuba bi dañu bari xam xam non tuba bi ëpp ñu xam xam mais créer nañ situation bo xamné ñun suñu scientifique yi taluñu liggéey dugol nañ len ci ay jafé dugol nañ len ci ay xat la preuve moy bo démé ci réewu julli di scientifique yépp tay ñu ngi daw dem Europe ñu len di jëriño xel la rek ha gis nga sa yuur gi ni mu tollu non la yuuru tubab bi tollu non la yuuru nar bi tollu légui walu dañu ngar dajjo xam xam bi tay duñu nang mu dem ci loxo julli di benen bi dañu jekku sur le plan économique tay rek ci Sénégal gi rek li fi nek ci kom bu ci tubab yi genné won sen loxo genn walu afrique yop meun nañ ci dund ci kom bi bu fekkon dañ ñu baye suñu sago gambie dotu ñu ñak guinée dotu ñu ñak mali dotu ñu ñak waxuma ñom li nek sen rew de mais li nek suñu rew rek ëpp nañu et pourtant genn walu peuple bi yop ay pauvre lañu manam dañ ñoo def ñuy dund pauvreté te ñun nek ñu ay pauvre suñu rew yi dafa nat kom bi ci yalla dafa graw te rew mi reuyul tubab bi te economie bi numu ko nexé benen bi dañ ñu jekku ci walu media wu adina bi fexé nañ ba teyeku media bo fi deg mu for danak ñom ñokoy mom wala suñu ko momul infiltré nañ ko ba orienté ko te yeguñu ko ñi ci mujj bari wul muy télé yu mag yi ngeen di dégg journaux yu mag yi radio yu mag yi parce que ñom dañu am ben ligne légui nak so nekké julit surtout nga nek ndawu julit nga gis gaay ni ñu jéko ci walu économie ci walu militaire ci walu média vraiment lolu so nekul jambar deug da nga nan jaruko da ngay sonal sa bop fofu nak fa la ngeum di feñé motax ndaw ñi actuellement li wara ñëk lo xamné dinañ fexé ba jëmbat ko ci seen bop moy gëm gu dëgeur gis nga ngëm c'est important wallahi parce que gëm mom rek mo la ci mëna génné parce que bo gëmé yalla nga jang aljanna nam mel nga jang alakhirah nam mel adna bi ni mënatula titel mënatula nax docteur Iqbal waxon nako Iqbal moy sama serigne bobu nek Pakistan bi mu deme Europe jang gis Europe yep parce que bobu nit ñi ku dem Europe bo ñibise da ngay complexe bi mu gisee Europe Allemagne France Angleterre yep mu xol gis tabax yi xol rewam end ni mu dello ginnaw mu wax waxam ju reey joju ne ana ma hasadtu al kafirin moy tuba bi li ñu yor yep ñewuma len wa qad ghadaw fi an'umin wa mawakibin wa qusurin sen palais yu reey
sen auto yu bari sen xam xamu technologie bi ñewuma len man sama problème moy ummal islamiya fan lay jëlé ay ndaw yo xamné ay mag yo xamné dinañ liggéey lo xamné bu ëllëgé bës penci ñu mën ko joxé tian pour takki ci hurul ayni lool la bëgg xam nga tay lélek bo gisé jenn jigen jo xamné si c'est la sante wala camara balang koy song dang koy sétat parce que di nga nan ki mom fan lay jëlé lu mu ko jox mu lek di nga dajalé di dang dang di liggéey di denc di liggéey di denc di liggéey di denc parce soxna si nga soxla lool la laaj waaw waaw lélek nga gis soxna so xamné borom alali dañuy ñëkënte kulluhum yad'i waslan bi layla wa layla la tuqirru lahum bi dhak wa moy jigen yu rafet yoy nga xamne borom alali dañuy ñew di len song ku ñëk di ñew di jaay affaire di wone ne ni la tollu ñi diko jëndal portable 1 million ñi diko jëndal auto 1 million ñi may ko kër ñi may ko biya makka ñi yobbu ko dubai deng parce que rek pour bëgg rek ndaw si nopp parce que ndaw c'est ko ko jaral iqbal nak neena ba légui li julit yi di jëf gisaguma ci ku dajale gum tian pour ben ourul ayni koku bëggon na ndaw ñi jang iqbal jang ndaw ñi jang ko man daf ma dimbalé ci adina lu bare bari deug la bimi genn adina bobu 1933 la waw bobu inde mu ngi laj indépendance am bobu 33 bobu le mouvement islamique judduna waye mom jotul gisek Hassan al-Banna jotul gisek Seyd Qutb mais mom mu ngi ci Inde di lijeenti Pakistan nan lay amé indépendance mom mo théoriser état au Pakistan dafa wax né biñ ko waxé nako lutax touba bi ni ñu mel jaaxalu la influencé wuñ la mu né waw li tax influencé wuñuma man bimay dem di jangui europe sama baye daf ma jox ben tous ngeul nema iqbal mohammed iqbal munema tous ngeul bi ni madinatul munawwara la ko jele tous ngeul ci sey beut muné waxu philosophe la nak waxu philosophe la parce que mom bayam sax mën na am demul mak mais wax bi dafa laaj deggine mune sama baye nema tous ngeul bi ci rasulullah la ko jele tous ngeul ci sey beut mune kérok bima tous ngeulé sama beut ba légui dara fessatul sama beut luddul yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga lolou moy wax ji fi ku nek ci yeen mën na am tous ngeul bu joge ci rasulullah bo xasse tous ngeel bu joge madinatul munawwara dara munatul fess beut dara munatul tital loy duggu ken yow ya ci duggu ak sa doye di mais yalla parena ak yow motax limu def mu def ko motax mu xex tay ba Pakistan mom moy héros national bi ñu bari ci en dinañi faral di deg ci yenn wayu arab yi ñuy way um kalsum sax way nako wayu iqbal yu am solo yoyu nga xamne man moy way yi ma gëna neex ci adina gannaaw qasida oustaz aliou ngey bi rahiqul maktum bu iqbal bobu moy bima gëna frappé ci adina ak al muslimuna muslimuna ak akhi anta hurrun wara as-sudud iqbal bi pakistan juddo ibnu national xam nga lan la won ibnu national bi mo nekone as-sinu lana wal hindu lana wal urbu lana wal kullu lana adha al-islam lana dinan wa jami'u al-kawn lana watana tawhidu llahi lana nurun a'dadna al-qalba lahu sakana khola rek jeulal bayit bob rek tawhidu llahi lana nurun a'dadna al-qalba lahu sakana
lumière biñu liral leralal diñu nital ci aduna bu lendem bi moy tawhidullah tawhid nak ci suñu bir xol yi le dekk nañu fexé ba am tawhid bu wër tawhid nekul théorie théorie nekuko tay di nga gis ay rew julit yo xamné ci walu tawhid sen programme mo gëna bax mais tay problème yu bari ci tawhid régler wuñu ko sur le plan pratique di nga leen gis ñu ngi and ak noni yalla bi ñu ngi mengo ak noni yalla bi lu dal julli di ci musiba rek ño leen ko tek mais sur le plan pratique am nañ téré yu théorie am nañ téré yu bax yu lay jangal tawhid kenn du bokalé yalla bul wat ci luddul yalla bul dem di jaamu ay bammel yoy dañ koy wax mais su dara dessul nak luddul appliquer jëf la ilaha illa allah rek nga xamné tawhid bi mokul kon ndaw ñi problème iman gu wër am iman moy tawhid terme yoyu jamono ko andi rek ak jangale mais nga am ngeum gu wër gu deug nga xamné annal quwwata lillahi jami'an waaw yeferi munuñu dara sañuñu dara adina bi lu sobul yalla munu fe xew lu sobul yalla munu fe xew kon tawhid bi nañ ko régler benen bi ci ndaw yi liñu wara gannaayo moy bëgg yonnti yalla muhammad bëgg yonnti yalla muhammad dafa neex ci xol te day dalal nit bu ko sax bëgg xel bëgg ko bëgg dof bo gisé ñu am problème wax neexul ba neexul mais suñu mbëggel ci yonnti bi dafa dess deug la buñ la laaje di nga ne moy gën jimbi ndef mais bëgg giñ ko bëgg nak dafa dess nañu waxante deug rek te bëgg ko moy suñu doole moy suñu katan parce que bo xasse bëgg yonnti yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam problème yu bari dang koy régler doto bañ ben julit parce que da ngay xamne julit yi yépp njabotam lañ xam nga tay par exemple sama mag ju bax ji fi joge legi imam abdourahmane youssouf tay lu bok ci mom dama koy bëgg c'est parce que tiofel gi ma am ci mom motax lu tak ci mom ma bëgg ko du deug tay fiñ toll ni mansour mini su demone fele gis sama dom ñu ne ko ki domu al amin la mais daf koy yëkëti fon ko parce que bëgg bi ma bëgg motax mu bëgg sama njabot gis nga julit lu mu reer reer ak lu mu bari bari ay manki manki ak lu mu doye di xamal ne ki njabotu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam bu ko defé dang koy jappal ngant dang koy yeureum diko woutal ay lay beggelu yonent bi beug yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu deggo ci sa xol da ngay dem ba doto bañ bendu julit gis nga man mi ngay gis ni man ku bari histoire la ku ñëmé ay xéxu xelaat la mbeukënt wa man na tok fi di yow suba ba ngon jot may débattre ak yow di xulok yow rek waye ma ngi wat ci sama borom ne billahi wallahi tallahi bima yalla moslo bëgg yonent bi sama bir xol bañatuma benn julit ci adina ak luñu mëna wuté nak bañu mëna parce que bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mom moy def ci nit lolu wa moy def ci nit lolu lélek gaay wax na mais yow saway nak metti nga de yow da ngay xex rek da ngay xulo rek manako mais lolu xexu xelat la rek xelat yi il faut ñuy mbeukante xelat la rek der la plupart su man kuma wax tanal sax ci ay débat ak yoy da fekk dama la respecter wa mais suma xamé né bon ce niveau bi démé wul nonu duma sawar di dug ak yow ci yenn yi c'est dire bëgg yonnati bi sallallahu alayhi wasallam da fay def ci nit ki doto bëgg doto bañ nit te julit yi dañoo bañante liko waral moy deggine bi ñu am ci bëgg yonent bi mo dess so bëgge yonent bi sallallahu alayhi wasallam
da ngay bëgg l'islam do ci am sago da ngay bëgg l'islam waaw en tout cas man mom damay wax toujours né Cheikh Younous ci jamaatu tabligh la bokone ci la bok dafa mësone ñëw fi ben ijtima jamaatu tabligh xam ngeen len jambaari diine yoyu bari na tay fu l'islam dugg ci adina bi ñom ñoko fu duggal Cheikh Younous dafa doon wax ne nit ki kemti lay ni mi bëgge yonent bi non lay servire l'islam no ku la gëna bëgg yonent bi rek gën la ñëmé joxé ci l'islam mais so gisé nit ñëmé wula def dara nangu wula def dara pour l'islam koku xamal ne bëggam ci yonent bi dafa dess kon bëgg yonent bi alayhi salatu wassalam day tax da ngay joxé da ngay joxé sa doolé di joxé sa katan di joxé sa lepp lo def ci l'islam rek dang koy xépp benen bi bëgg yonent bi su deggo ci yow da ngay mujj nek avocat bo xamné yaay défendre julit yi parce que duma nangou nak njabotu yonent bi nit ñi ñew di len wax lu bon di len wax lu ñaaw fani damay dem tukki ben tukki ma am kuma andal ndaysan moy nit ñoy nga xamne yalla daf len nattu dañu mëna parparlo dañu mëna parparlo ku bax la nak may day parparlo rek manako wayo yow li ngay wax ci ki ngay wax woor na waaw mu nak nakal manako man ki ngay wax man xamna ko and nak mom tukki juroomi rew and nak mom tukki ku baxé non man musumako gis ku rafété nonu jikko musumako gis rek mu tumal ma nema yena yam motax nga koy faral way mag mom ba mujjigi maniko man dama am ben natukay bo xamne suma sañon julit yu bari dinañ ci baye xel munema la la manako man dama nek doomu tidiane bok ci famille tidiane bu mag yaro ci mouride deng waaw ba paré lu bare bare ci walu formation ak jaxoso ma jaxoso ko harakal islamiyya manako man xam nga fu nek xamna la fa nek muné wa manako man xamna ay tidiane yo xamné bax gi ma gis ci mo ñom gis na mouride yo xamné bax gi ma gis ci ñom gis na ay ibad yo xamné bax gi ma gis ci ñom mbax gi genn la ñom ñoko nirolé manako ñom ñoñu ñu bokku ñu baxé manako mais gis na fi ay tidiane yo xamné ak mouride yo xamné ak ibad yo xamné mais musuma gis ñu ñaawé jikko nonu kon affaire bi nekul sa appartenance moy tax nga gën kenn li tax ngay gën nit ki ya koy liggéey et pourtant lool lañu alcorane wax ñoo lank bañ ko appliquer ñoko tay inna akramakum indallahi atqakum yalla waxul ben mbolo wala ben association wala ben tariqa wala ben ideologie na mo gën ci taqwallahi moy natou kay bi bay leen xel ci lool bu ñëk xalelu ibad yi daan nañ ko def bu ñu gisé seen mbokk ibad yi ne leen mbokk deug la c'est bon wa mais yoy yeb yefu xalé la rek ak tollu way mais julit yeb say mbokk lañ innamal mu'minuna ikhwa wa deug la ku nek nak amna ño gëna jégé mën nga wax ki sama mbokkum talibé la ki sama mbokkum njambur la ki sama mbokkum ki la ki sama mbokkum mouride la ki sama mbokkum ibadu la mais mbokk gogou nonu xamal fi ng koy yemalé bu ko jël mukk diko yobbu fu mu yeggul ukhuwa al islamiyya mom lañ la sante mais santuñu la al ukhuwa at taifiyya wala al ukhuwa al intimaiyya al islamiyya lañ la sante kon lolou bayiléen ci xel xaritoléen ak julit yépp bëgg leen julit yépp
naw len julit yep iqbal lolou lañu jangal wa haythu ma dhukira ismullah fi baladin adadtu arja'ahu min lubbi awtani moy li sayyid qutb don wax ne jinsiyatul muslim aqidatuhu bu adina baxone fuñuy waxe la ilaha illa allah bo fay dug ken dula laj visa waye tay na nga jema tukki rek ci sa dekk sa mbokk julidi dinañ la laj kayit ba nga jommi dinañ la toroxal dinañ la jema humilier ci aéroport yi surtout ñun nit ñu ñul ñi nit ñu yabé bo amul fulla rek dinañ la def lula naqari men adano joge madina jëm ker dekk ñom mansour bi jëm ker légui madina lañ wara déparer légui avion bi ñu dugg xam nga billet avion place bi ngay tok numéro billet bi da ci nekk avion bi ga fessul ben meru nar ak ben pau nar égyptien lañu ñeu tok suñu place ñom bayyi fañ wal fañ len ki ñom tok suñu place ta avion bi ñepp ngi ci nak lak yu bari ngi ci ñu ñew na len ki dem len feulé sen place nga feulé pa bi ne du dem pa bi ne du dem légui manako gor gi demal sa place deng ki ma andal sama xarit bi ab journaliste la mune ma non alamine ki parle quoi manako ki du pa de ki dano yap pa bo xamne yorna yatam yek ci escalier avion ba yek place am nek ne mu ñew tok place jambour ne du jog manako sama ay est ce xam nga ben affaire pa bi li mu def ni bu doon américain la jogna bu yag bu doon tubab français la jogna bu yag manako pa bi dano yap manako fini ay pa ak mère amu fi fi ñun suñu sénégal lañuy défendre suñu dër bu ñun lañuy défendre mu ne ma sa yow bëgg nga yobbu nga affaire bu fu mu yagul de manako dañuy day jog ñu taxaw ciowli na cour avion bi naari ñew taxaw ki ñaan ñu manako señ bi ki day jog suñ place lañuy tok deug pa bi ki bam yag am kilifa yu nekkon ci avion bi dal di ñew ñaan wa fi pa bi commencé jog manako wa baxna legi mën nga tok wa mën nga tok c'est à dire pour wax la tollu wayu adina bi fi ñu tollu ci xébaaté te lool warul won am parce que say mbokk julit lañu waye dañ lay xatal ci yenn béré bi nga and ak ñom di tukki ñu lay xatal di la jema xép fofu mom da ngay déconné bo déconné ba paré nak ngeen dogu jubo égyptien yi ñom ñep avion bi ñep ki mané len fi dal bu soobé yalla suñu place lañuy jël biñu kié dem tok nak yalla natuma nak ma dend ak benen ki égyptien bi mu lak ma anglais manako man déguma lool dé mu lak ma arab manako non man wolof lay wax kay munema français nak manako hé man wolof xam nga wolof munema maza manako wolof dal di ki ma nek fof diko doflo ba sama xol sedd fek ma laaj ko nak manako bon man nak amna baat yu ma for ci arab dama lako bëggon laaj commence diko laaj neko ana naka sen rew mi manako deg na sen president bi ku bax la de munama kwesh manako deg na dafa bari kersa dal sen president bi muy assisi munama rek mu tekke ko bam yag mané ah ki ni bo moytul espion la nar bi woluumako dara te man ki ma gëna bañ sur terre moy assisi waaw assisi mo def lu kenn deful di lu kenn musul def ci adina assisi moko def nit ñu wor wëru koor ba wëru koor jot nga tal leen ci jakkay ñuy jaamu yalla nga lak leen
ba ñu nek kërign xam mom mo tej docteur Mursi cadavre kërign gi bo démé tapé internet ba légui di nga gis xam xam ya nga fa fek bobu sama xol baangi laaj après mané ki dal na bayyi dal sinon damay am problème créel ñima jëm té man égypte la jëm té man fi neexuma ma commencé di jang ay alquran bi najjini minal qawmi zalimin nan ko rabbi najjini minal qawmi zalimin rabbi najjini minal qawmi zalimin mais égypte dafa affaire bi metti ma xam nga lolu li ma ci bëgg wax rek moy conscience dafa am solo ci nit xam li xew ak xam lu nek lam lay jëriñ nga def ko kon kemt lay ni ngay bëgge yonenti bi non ngay bëgge say mbokk julit don nga len di défendre benen bi nga xamne fi mu toll ni jarna bayyi xel moy kasbatul irhab façon xex dañuy xex terrorisme koku ñepp ci wara yewu ndawi julit yeb dañu mësoon def ben émission ma wax ben wax mané Sénégal soufu Sénégal dafa jassir xam ngeen jassir waaw jigen ñu mëntu am doom mala len soufu Sénégal dafa jassir pour dur terroriste waaw bu ko bëggoon sax mënuko parce que bobu xamna li mo doon wax pour wan len ne nekul c'est un faux débat malheureusement julli di sagan nañ ci ciagante go xamne bayyi mu jall ñuy jël seen mbokk julli di len fitnal di len toroxal ñom dal buñ ne ki ab irhab la rek gaay commencé di la daw nak problème irhab ci conscience bi da nga wara japp ne bepp julit buñ ko tuumal jappal ne natou yalla mo wacc ci kawam nga war ko jappalé mais irhab mom budé dang ko deugentane rek mom nga bëgg xam ta amo ben wéranté moy Israël ñoo ñoy terroriste deug waaw bo bëggé xam terroriste deug moy Nouvelle-Zélande ka def jëf joju irhab non lay mel mais ay julit yo xam dañuy défendre sen deuk ay nit ñeu bëgg jël sen kom ñuy défendre sen bop ak ño xamne dañuy dem di défendre sen mbokk julit ñu nan len ay terroriste ngeen han waxna ko même xalé yi ni ñu ne dañ len japp ñu dem Nigeria ñom Makhtar Diokhane ak yoyu man len barki dembu le Mohamed Ben Salman wax ne ñom ñi doon dem Arabie Saoudite ñi doon dem Afghanistan état bé lañ doon financer deeng julit yi di dem Afghanistan di xex légui nga dégg na say mbokk julit ñi nga feulé le ngëm ngëm animé la nga né na dem jappalé len dundu fa sama diiné ñi ñi tuddé irhab yoonu yëp loolu la ci xalaat bobu non la déparé limu bëgg wax rek moy terrorisme mom bul nangu abadan ñu wax ko sa mbokum julit Recep Tayyip Erdogan dafa togg ak premier ministre bu Allemagne Angela Merkel ñuy wax mer bi ne al irhabul islami terrorisme islamique Recep Tayyip nako soxna ci duma le permettre ngay tuddu sama diine du tuddu irhab ngay tuddu sama diine du tuddu terrorisme ñaari baat yoy ken du len bolé waaw nako ci juif yi ci chrétien yi ci boudousi ñoo ñep amna ay defkat lu ñaaw est ce que di nga tuumal sen diine lolu man en tant que julit mënuma nang lolu lolu moy ful lolu moy fayda mais ñu tok final imam bi terroriste la nga nan ah adina de nit dal lendem nit de dal lendem wallahi non c'est grave nit lendemul yow ya am problème ngëm yow ya xamul li la war xeyna bala yag sax affaire terrorisme nam melone dotu ko mel parce que bat bi legui nit ñi commencé nañ yewu xamnañ ne kuñ ko tuuma rek dañ lay jaay doole legui mu leer dinañ créer benen bat
parce que ñom buñu indé baat ba nit ñi xam ko rek ñu créer waat lenen mais lepp pour xex l'islam la benen bi moy julit day yew day mous day nek ku intelligent ko xamne dang koy xol rek mu jëli mëna lire mëna xam liñ la waxul nga mëna jëli nek nandité vrai lama serigne dara ba don waxone mu yor dara de mokalon nit alcorane mu ne waw yow serigne dramé yow wa yow bangladesh mi nga top diko défendre dang ko xam xam nga bangladesh kan la bëggono wax Ousama Ben Laden mom tour bi sax munuko moy bi 11 septembre amé may dem ci radio yi di défendre afghan mu nan wa yow bangladesh mi nga top té mu ngi jàngalé dara ju reuy des fois da ngay gis julit bu baaxa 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 baax mais naxandum lay doon manam du xam lu xew du xam li xew ndaysan ben khuruj tabligh kat mosal na mako wax mune ma gis nga guerre bi nek Irak ni buñ fa yebalon ay mbolo ñu dem khuruj buñu défé khuruj fofu rek guerre bi day jeex buñ démé wax ak ñom wala ko yow dal deug deug lima bëgg wax moy intelligence ak yew dafa bax ci ndaw julit nga jëli gaaw mëna lire mëna ga parce que adina bi dafa gaaw ngay gaaw lire événement yi xam ban position nga ci jël lool yëpp nak ñaar yi ci ëpp solo moy lepp na téggu ci baseu ikhlas ikhlas nga xamné li ngay def yalla dong mo tax li ngay wax yalla dong mo tax bu ñepp bayyi won do bayyi bu ñepp bayyi won do bayyi lolu moy ikhlas lepp lo def tamit dang koy xet ikhlas bu nekké ci nit du gis limi jëf ndawi julli yi nañu ganna yo ikhlas ikhlas bobu nak ci la yalla di deug di la jox resultat tay boy mané ben combat na ikhlas bi leer ci yow xam nga cheikh ahmed bamba khadimul rasul bi mi tambali ligeyam bi dafa wax jo xamne ndaw yeb war nañ ko bayyi xel dafa wax ne lil mustafa nawaitu ma yujaddidu sunnatahu al gharra wa inni ahmadu nen dama am yene man khadimul rasul sama yene len rek la moy besalat sunna yonenti bi rap bi bessel am fenen fum waxne ma ngi jaayante ak yalla bes ni ki tay wa as'aluhu alwafa mang koy ñaan lima jaayante ak mom ma matal ko jaayante faaw ngeen def ko individuellement nga jaayante ak sa borom nako yalla ligeyul islam bi sumay bon ci lay nek sumay de ci lay nek mang lay ñaan nga ray ma ci ndaysan xam ñun ay boy grand dakar lañ xam nga grand dakar rek ni melone ak gravité bi ak yépp nek fa rek bes am ben wote kat bu mag ci l'islam lu ne nak nek nako lu bari dugg na ci nek bitim rew fu nek mu dugg ci legi nak mu bëgg yalla def ci xolom rek mu bëgg tu bëgg liggéey l'islam mais ben problème la am moy da doon wax toujours ne man dal djubuma te l'islam ku djubul munoko ligéyal man djubuma néna mu dem ci woté kat bi diko wax né ko man bëgg na bok sax ci sen ligéy bi ko kilifa gu mag la de ci réew mi mako tuddo ñen ñop ñen xam ko mu dem wax ko pa bobu nga xamné woté kat la pa bi né ko l'islam ñu tilim ñi la soxla da ngay ñew ak setilim mou lay foot ndank par ndank ba nga xey set mu ko yow ñu melni yow gëm ne baxu ñu gëm ne dañu tilim yeen ñoñ lañ soxla ñew leen c'est important motax su ngeen amé ay xarit am ay wëllëre bu leen wax ki ni la mel nu mu mëntu mel rek na ñew waaw xam nga tay ku ñew yendok yeen bu ngeen fi defoon ñetti fan
ñetti guddiyam ngeen def ko qiyamul layl di jang alquran beccëk di jëflanté bu rafet koku ak numu mëna mel di ngeen bayyi ci mom ben influence bu démé même bu nekké ci yu bon tamit conscience am du tranquille té nit fék mu ngi def lu bon conscience am di tranquille bës dina ko bayyi kon lolu ngeen di ci bayyi xel bu baaxa baax jaayante ak sen borom liggeeyal ko ci diina ji euh 2014 dañu aj makka ba paré bismillah am sama ñaari xarit ñu joggé muna sanni jamra bu mujj bi di ñew ci xayma yi man leen fiñ toll ni de aj gi jeexna bu ñu ñibi suñu rew mukk luddul dañu bëssalat suñu jaayante ak suñu borom nañu jaayante ak yalla fi ni ku nekk am lo nar ci diine ji so démé nga defal ko diine ji ndaysan ku nekk wax limu bëgg def limu jaayante ak yalla man leen man dé man mom baye len ma yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam man mom limay jaayante moy dina fexé ba sénégalais yi bëgg yonent yalla muhammad lepp luma ci mën dina ko def motax luma nit waxtan lo ci adina lima gënal moy nga waxtan lo ma ci yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ñaan yalla mu may ma mo dem ma am wafa yeen tamit ku nekk ci nit ñi dafa am lo xamné sa digënté ak sa borom la yow ya koy jaayante ak yalla su fekke nak am nga cheikh mu rabbi wala am nga association bo xamne yow ya jël engagement bobu benen jaayante lay doon mais ku bëgg liggéey l'islam ken mënu la tay jaayante il faut nga jaayante nak baxna nga baye bu guddi fajar nga nafila lendem gogu sa digënté ak sa borom nga ne ko yalla bes niki tay ma ngi jaayante ak yow ya xam li ngay jaayante ak yalla njambar lu am solo la ci nit mais ki ci wara eppele moy ndawi julidi bu len ragal mukk ci adina fi luñ fi ragal amu fi comme niko imam jankhe don waxe ma fi yox ragal dara jaruko fi ndaysan suñu imam bu bax ba imam aliou ndaw bi mu nekké ci prison bi dama dem sétiko ma gis ko ndaysan sama xol jeex ma tit mu rus lol xam téy biñ ko téy fi lim mëna jural réew mi ci musiba ndaysan mu ñew dama cheikh mohammed lamé waxal julli ji ne len dañu benno ta bay yu ñak solo yi dañu nek ben parce que suñu nekul ben duñu mëna liggéey l'islam mu ne ali ndaw nek fi amul solo mu nek fele amul solo li am solo rek moy julli di xam li len war pour liggéey l'islam mu ne ma fi awma ben problème ma ngi entraîner ma ngi julli ma ngi ki ndaysan dalal sama xel après ma laaj ko nak yenen bir yu ma doon wut ay information mu wax ma ne ma non la démé niñ ko waxé wolof daf ne lepp lu la bet dalay mën mais lolou julit mën nako régler ba dara du ko bet xam ni ngi koy régler moy julit dafa bok ci li tax mu nek julit moy mu gëm dogal yu neex yi ak yu nakari te dogal yu nakari buy ñew dula taggu leleg dogal yu neex yi buy ñew dula taggu mais préparer sa bop ba lu ñew rek nga dekk ko di ñaan yalla mu may la sabat ndaysan kérok dañu dem Touba séti Iliman ju mag joju
nit ku sel ku bax ko Cheikh Ahmed Rifai. Cheikh Ahmed Rifai dang koy gis rek sa xel dem ci Seigne Touba. Maneko man de ma ngi leleg ma genn rew mi dem mais fuma dem ci rew mi ci rew yi dina fa fekk say khutba nit ñang lay suivre bu bax te yalla def na bari nga ay soppé mais nak man duma la jay duma la tak dama lay ñaanal yalla sabat nga sax ci yoon wi nga soob yalla nga ci sax manako tambali lu bax yombuna waye sax ci ba yegg mo jafé sha'ir ba dafa wax ne li kullin ila sha'wil ula harakatu walakin azizun fir rijal thabat li gëna jafé ci nit ñi moy sax lélé bu metté rek am ay quelques problèmes rek ñu commencé tialit motax ndank ndank am fit sukkandiku ci sa borom point bu mujj bi moy ay ndaw ngeen dafa am melokan bo xamne mom ngeen wara mel moy nek leen nit ño xamne seen jikko day rafet waye nek leen ay nit ño xamne seen jëm day rafet ba ku leen gis rek xemem l'islam ku len gis rek xemem l'islam dafa am ben way bo xamanteni daf ne man wa mais imam dama la don laaj quoi manako la munema sama jabar ji est ce ni mu muro jar na yon manako nan la muro munema way ñun dal dañu dekkon ak ay ibadu quoi deng mais famu ibadu bi di muru muru yu graw yoy mom mo influencer fam bi quoi te mom jangul han manako na mur muy influence la munu way way fam bi dal xawma ay mbokk ibadum yu nek ay dubai yoyu ay ci rew nar ñoko yone ay cholu nar yoyu mais fam bi sonal ma quoi han legui commencé na muru quoi di ki manako yow sa muru bi baxul manako ah non señ bi bax nak baxul mom di yow ya koy atté parce que yow jangago diiné parce que bo xamone lu bax wax nga ko mu muru bu yag wallahi c'est à dire tay amna noy muro bolako yiw wallahi nit bari na ko mur da gis ko mur rek mu jek mu gis la nga yaru di dox doxine bu yiw rek mu commencer muru lol bul ko xeb legi su muro non ñoddi ko nak commencer di naxante ak mom xale yi nga xamne dañu bëgg l'islam ñaare dañuy def ben erreur moy dañu fogné buñu xassé djel benen dundu bu bes pour l'islam dañu wara deudu adina deudu adina c'est-à-dire ñom dal adina num ñëwé baxna fekk yefi teddewul nonu da nga ci gis lo xamanteni ni yow da ngay xamni ki xana ndimbalu yalla rek waye ni mu melni du gindi kenn wa way du gindi kenn dafa am ben borom xam xam bu reuy ku bari xam xam la daño nek makka ben aj ñu aj ba paré makoy laaj nak wa señ bi yow mos nga sol pantalon ci sa dundu mune ma pantalon mukk manako kon yow chaay rek ngay sol mune man chaay rek mune manako wa yow xam nga ku la gis day fogg ne ci kaw ga nga dekk dekk kaw ya mune mo ne yembal ki la juddo de manako wa legi yow waaw legi wa legi dama bëgg xam lan mo mëna tax ci adina ba nga sol costume mune ma dara mënul tax ci adina ba ma sol costume mune ne mënul nek waye koku c'est à dire koku sax ma mën na ko comprendre parce que koku mu rabbi la mom duy jokk ak nit ñi lu bari mom dara ja la nek fann go andi nak ci xam xam dina la ko jangal day mokolo nit ñi alcorane day yar waye mom chaaya rek neena chaaya rek moy lu gëf quoi wa gis nga yoyu liñ ci ko c'est à dire que man dama am ci mom yaakar koku non dama fogné sax nitu yalla la légui
yow mi nga xamne da ngay jaamarlo da ngay jondjog nit ñi di jëm di jëflanté ak ñom di dem ak ñew di sekk ak ñom bëgg ñu fekk ci la ci sa gëm gëm respectel sa ciol respectel sa ciol Dale Carnegie ñi gëna xam communication ci adina ci la bok mo bind fanul khitaba dafa wax ni ñi lay déglu di la xol buñu dé témèr 70% ci sa ciol rek lañuy xol bu ciol gi correctul rek dañ nan idée yi ni ciol gi la mel idée yi ni ciol gi la mel motax dé len sañsé sañsé bu deppok sen rew sen adé rew la nek sañsé ci naria mënul nek sañsé sénégal té sénégalais dañu mëna sañsé motax respecté len lolu wa respecté len lolu ci diiné ji ci la bok day yombal communication bi day yombal nga yegg ci nit ñi surtout yi nga xamné dafa am ciol yo xamné ciolu lu universel la ben culture momuko ben diiné momuko ay costume ak yi ci la bok costume tubab momuko ku leena moko mom ne ko waxo deug dafa am ben xew xew bu xewon ñuy dem ci ben iliman digu ko yeugal ñu def délégation bi ñu yeggé fekk imam bang ci jakka ji di waxtaan ñu xaar bañ ki ba paré ñu ñew tok ak mom ñu wax ko dal luñ bëgg pa bi amul len lu muy def mom xol ñepp bayi len fa ñew songuma waaw nan ma ce libas libasu gharbu gi nga sol libasu gharbu moy sa ciolu européen gi nga sol mo jëmnu yuma dan sol costume rek manako mais gor gi manako lima sol ni gharbu momuko de man mako mom mako jënd sama xaliss manako li ben gharbu jënduko deng mo ne ma wa ciolu gharbu la manako dama la bëgg laaj ben laaj est-ce que mën nga ma watal ne costume bi ma sol gharbu lañ ko défaré costume bi ma sol manako est-ce que mën nga ma watal ne gharbu lañ ko défaré manako ñaarël question bi dama lay laaj est-ce que xam nga pantalon kan moko ñëk créer ci adina ba bi xamna rof nako ay galgal xamna ne ki problème rek lay am quoi mu génn ci génn bu rafet c'est-à-dire walu ciol gi ciolal ciol yo xamanteni ni dañ lay respecter dañ lay fonk waye sol tiaye ju bulo xaftan bu xonk deng soupu kanja lolou vraiment du dara amna ñu mel nonu mais yow en tant que kuy woté mais yeen kan mo mësa jang ci histoire sunna bam daj ñu nako yonentibe mësna sol lu ñaaw ha wax len ma kan mo musa gis ben hadith ñu nako kérok dal yonent bi lim soldat ñaaw musul am ci adina inna allah jamilun yuhibbul jamal deug la bu la nexé nak bu féké da nga bok ci ñi nga xam dañuy gattal sen tuba yi mais amna gattal tuba yu nice ha yo xamné vraiment man gis na ibad yo xamné vraiment dañuy am sikim bu rafet sol costume ba paré ki bi tuba bi tollu ci dojor bi nga xamné ki day ciëkkal day rafet du dara comme ciëkkalu Michael Jackson yi la rek lay doon day rafet woor na yalla day rafet man lool daf may neex mais da ngay xamné ki dafa bolé ñaar dafa bolé élégance ak gëm gëm parce que hadith bëgg nako appliquer dañ ko koy nangul waaw mais li ngay sol na nek lu correct nga nek ko xam da ngay am zawq ñun loolu moy suñu culture moy suñu aado bu ngeen dé soti sol leen li neex nit ñi mu ngi non waaw nek ku ci yalla joxati kawar nakoy teral dé leen peñe seeni karaw dé leen diw dé leen diw dama am sama dom jo xamanteni ni dafa xawa bëgg adina xalel la nak mom yu mag yi daf lay def manam yeen bis may wax ak manuko man dal yow jaaxal nga ramadan yow juddugo bëgg adina ni yaaji ne ma kuy papam
papa am la niru manako man man dama bëgg adina man bëgguma adina de ciol il faut nga respecter ni lako sa diine digalé te nga niro ak sa wa rew del sol li sa wa rew di sol bo fi nekké sénégalais di sol ciolou pakistanais wala ngay sol ciolou indo wala ngay sol ciolou soudanais lolou da ngay tumuranki ci rew mi nit ñi dañuy douté nan wa ki kan la ki fum dekk wa yoy lañuy ki yoy nak il faut nga am ci mak mu xippi sa beut wan la ne ciol gi ni la wax deug yalla ciolou sénégalais yi rafetna dara neku ci te fondé di nga mëna bokk dal point bobu la bu gëna bayilo len xel dernière ki bi moy suñu rawhaniya lay dund toujours parce que dajé mbolo amna solo mais ku nek na nga am wétu way fo xamné yow rek la ak sa borom fo xamné dang koy respecter sa jangum alcorane wala say salatu ala nabi wala sa qiyamul layl bul ko baye mukk boko deful ñetti fan ñentel ba nang ko def so xaté wala nga da'if ba da'if semaine bi bu mu jall mukk te deflo qiyamul layl li gën ba gën nak moy chaque jour nga respecter ko lolu moy li gën lolu bo ci saxé ci jaamu yalla gu sax gogou di nga don waliyu di nga nek nit ku sel di nga defar sa xol dina bax sa lepp dina bax bon waxtan wi nak nekul waxtan wu comme nu tudati façon bi ñi défé conférence bu jaar yoon bi démé wul noon wa mais dañ don waxtan rek ak yeen parce que fi yeen mom dama am ci yeen yaakar bu reureureuy fi samay xalé samay rak ñoo fi nek ak samay jarbat rawatina jibril male jibril boy matrout wa mais les gars dañ ko nangu ci man wa mom sama jibril la mom danaka mako yar wa mais gis nga ko géré la bo gisé day sansé hein ay sansé bu bax deng machallah dor l'air deng peña ci kimbi deng waaw murtada ak sama rakki murtada gay waaw machallah hein ngagn waaw machallah yann ñu yalla jappalé len xamna fofu la yemalé kaddu gi di len djéggelu nak parce que yeen mom buma togg ak yeen dama mel ni ku togg ak sama lepp nima ko gissé rek la koy waxé wax ji sax man na baña jall ci Facebook bi wala yoyu non parce que taxuko xam xamé dal waye jeriño len ko rek bu soobé yalla lima len di yeggal nak moy xam ngeen émission Al Amin sama émission bi ren dañ ci wara def ben spécial Al Amin bo xamné dañ ci wo réew mi yépp ñu féké ci ko mu ngi wara nek le 28 avril dimanche lay doon le 28 avril bes bi nak mang ko tuddé oustaz Aliou Sall bu Sud FM ak serigne Hadi Niass bu wal fajri jigen jiñ ko ndayelé muy sayyida Hafsatou Fall am nga absa man mako yar waye dafa jambar parce que mom dafa seyi ba paré nek ci bir neegu seyam dal di ñaan jëkëram ne ko dama bëgg nga may mëndigal ma dem daara jangi alcorane jëkër di may ko mu tej kër ga dem fi ci boun dem jangi fi alcorane ba jang ba limi jang ñew samp daar xam nga koku royu kay la waaw xam nga ñima tuddé bës yob milliardaire bokku ci borom xaaliss bokku ci c'est parce que amna luñ bëgg parce que nitu valeur yi il faut ñu leen di wané ndax nit ñi di leen mëna roy wa di wax seen jëf oustaz Aliou Sall limu liggéey ci l'islam yeen ñep xam ngeen ko waaw serigne hadi ñass taxaway yi mu am ci benn la julit yi yeen ñep xam ngeen ko bes bobu nak ñi fi tok ci salle bi ñu bari xamé na leen mais waxuma ku ñewul xam nga ku ñewul mom mën nañ dajé aljanna ëlëk mak yow waye yéxé ñew la wax 2 heures fu leen fa fekkul di ngeen am ñaari problème ben bi dina len méré ñaarel bi du ngeen am fu ngeen tok wa te yeen mom bes bi du non yay magal du ya safi du non institut islamique xam nga institut sal bi reuy bo yexé ñew rek da ngay am problème dimanche le 28 avril la inshallah ngeen jallale information bi ñep jallale ko inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah jullitu isilen mangi wote ci dine
ta madi l'islam bi fi don aw dundin.